Ashabul Kahfi TV bu leen fàttee abonné te bu saale cloche notification yi ndax loolu mooy tax ngeen di mën a am bépp vidéo bi fi bàyyeekoo jaa ngeen jëf. moom it misaal la ci ne jigéen dafa war a liggéey ndax moom ab commerçante la woon moom Sayyidatuna Xadija commerçante bu mag bu daan am ay marchandises di wut ay surgaam yu ko daan jaayal ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam foofu la xamanteeg moom ndax daf ko jëloon pour mu ko daan jaayale ci la xamanteeg moom ba jël ko muy soxnaam. doomi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi ci bari ñi ci ëpp moom mooy seen yaay kenn rek la ci jurul mooy Seydina Ibrahim waaye doomi Yonent bi juróom-benni doomam yépp moom moo leen jur moom Sayyidatuna Xadija. moo tax comme lu mel ni saxaabiyaat yi ñoom de dañ daan participer ci seen développement réew wala seen développement diine ndax daan nañ ànd ak góor ñi ca tooli xare dañ daan dem di ànd góor ñi di xare ji buñ demaan daawuñu xeex de waaye ñoo daan nekk ca ginnaaw góor ñi di leen encouragé ndax nit ki yaakaar naa bëggoon a daw sax bu geesoo war a gis soxnaam dootul daw boo bëggoon a daw boo geesoo sa soxnaam doo daw da ngay dem rek ah kon dañ daan ànd ak góor ñi di leen encouragé waaye dañ daan ànd ak ñoom bu amee ñu jam ñu jël leen faj leen yóbbu leen di leen faj di leen fompal deret yi yu mel noonu bu ci nit ay nit faatoo ñu jël leen di leen toppatoo di leen may ndox ñuy naan pour ñu gën a mën a xeex ak yu mel noonu kon ñoom dañ daan ànd ci xare yi xare nag amul ci di jamono xare amul waaye kon lépp luy doxal réew mi rek jigéen sañ na cee participer ba ci ay voté yu mel noonu yooyu yëpp jigéen sañ na koo def lépp lu gis ne changement réew mi la tamit wala luy jëmale kanam réew mi la tamit jigéen am na droit participer bi waaye juróomeel bi ci yi nga xam ne warteefu jigéen la yaakaar naa mooy ponk bi gën a yaatu ci ponk yi nga xam ne jëloon nañ ko mooy soxna si dafa war a nekk ab sàmm ci biir borom këram loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko digal moo ni jigéen sàmm la ci biir kër borom këram loolu moom yaakaar naa yàgg nañ koo dégg xadis boobu sàmm nag bàyyiwul dara ci kër gi sàmm dafa war a sàmm lépp war naa sàmm alali borom këram waru koo yàq war naa éviter moytuloo njaboot gi ñu di ko yàq kon yàq jigéen warta yàq góor ñi buñ wutee bu indi jigéen mooy ki nga xam ne moom moo ko war a sàmm war koo toppatoo waaye mooy sàmm lekk gi ak naan gi di ko sayt di togg lu neex lu bari ndox mi di doy kër gi di set loolu jigéen la war moo war di bale kër gi ba mu set di ko fobeere ba mu set lépp luy setu kër gi ak sellal loolu jigéen la war waaye njàngum xale yi jigéen war na góor waaye war na jigéen mu leen ciy jàppale ko ñuy leen di jàngaloo seeni leçon ci kër gi di leen toppatoo seeni njàng dem ci bërëb yi ñuy jànge di xool ndax ñoom ñu ngi jàng wala jàngul di saytu xale yi di toppatoo njaboot gi setuk njaboot gi di leen sang seeni yére loolu yépp jigéen la war ba ci gan yi ñëw ci kër gi sax ba tey ci sàmm gi lañ bokk jigéen mooy ki leen war a dalal ak ay yiir leen teral leen toppatoo leen toog di leen waxtaanal ba keroog ñu nit yaatal leen kër boo fa gën a jee loo for ci borom kër gi bu la ko jigéen ci yaatalut doo fa yaatu kon jigéen moo war di yaatal gan waaye ba ci dëkkandoo yi sax jigéen ñoo leen war di toppatoo ndax dëkkandoo yi nag ci lañ bokk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla Jibril da daan ñëw di ko dénk ci dëkkandoo ba jàpp ne bu faatoo dëkkandoo moo ko war a doon kon jigéen moom mooy dox relation ci digganteem ak ay dëkkandoo moom mooy dimbale tamit borom këram di toppatoo kër gi waaye toppatoo boo xam ne toppatoo bu baax la da cay toppatoo kemtalaayu kàttanam te toppatoo moo xam kër gi la wala jaboot gi la ndax Asmaa bintu Abi Bakar mu ñuy wax ci benn xaddis daal kuntu axdumu Zubayra xidmatal bayti wa kaana lahu farasun wa kuntu asuusuhu falam yakun min al xidmati shay'un ashadda ala siyaasati al faras kuntu ashu lahu wa aqumu alayhi wa asuusuhu moom Sayyidatuna Asmaa doomu Abu Bakar la
Aboubacar Saddiq mi nga xam ni moom ngeen di dégg ñu ni moom mooy xalifa bi njëkk ci xalifa yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy góor gi njëkk a gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo nekkoon xalifa bi njëkk ci xalifa yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy papay Sayyidatuna Aïcha moom ngeen di dégg moom Aboubacar mooy bàyyi Sayyidatuna Aïcha mi nga xam ne moo nekkoon soxna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam soxnaam su ndaw ndax ba bi yonent bi faat fukki at ak juróom-ñaar la waaye jëriñoo na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu baree bari jàng na ci moom lu baree bari na tey xaddis yi ñuy nettali Sayyidatuna Aïcha moo ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam Sayyidatuna Aïcha doon na jàng ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba am xam-xam lool ba yonent bi daal ni xuzu nisfa diinakum min haadihi l-humayra jël leen seen genn wàllu diina ji lu xonq la lu xonq lu ndaw lee jël leen ci seen genn wàllu diine moom Sayyidatuna Aïcha bi ko Aboubacar di ko jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam juróom-ñeenti at la am xale la woon kon yonent bi moom moo ko yar ci këram waaye mu amoon cër bu rëy ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax ni mu ko doon ni mu daan toppatooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ni mu talee woon borom këram sut nañu baree bari ci sëy te lim sëy sax mën nañ ni yàggul juróom-ñeenti at ba fukki at ak juróom-ñaar loolu yàggul loolu juróom-ñetti at kese la waaye fu ñuy joxee misaal ci jigéeni sëykat dañ ko ciy joxe moom Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha ci ummahatil mu'minina yi la bokk maanaam ci yaayu jullit ñi la bokk moom Sayyidatuna Aïcha Aboubacar mi moo ko jur Asmaa mii wax lii rakkam la moom nag yàlla dafa dogal ni ki mu doon sëyal amul doole muy Zubayr ibn Awwam mi nga xam ne moom mooy papay Abdullahi ibn Zubayr mi nga xam dafa bokk ci ashra al mubashirina min al janna mooy ñi nga xam dañuy ñëw dugg aljana ak laissez-passer soxna si moo ko jur moom Asmaa mii ñuy bëgg a wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa limoon fukki nit daal ni ñii bu ñëwee aljana kenn du leen xisaab kenn dañu ñëw rek dugg fukk lañu doomi kii ñuy waaj a nettali ci la bokk moom moo wax ne man de nekk naa kër Zeydu di fa liggéey bu metti waaye bokkoon na ci malgré doon naa liggéey sama liggéeyu kër muy togg geeg bale meeg fóot meeg paase bi waaye dama cee boole woon yor fas Zeydu bi fas bi maa ko yoroon di ko topp mu ni maa daan uddu fas bi maa ko daan bale maa daan jox fas wi mu lekk maa ko daan jox mu naan mu ni liggéey naa ci kër Zeydu liggéey bu metti waaye mosuma gis liggéey bu gën a metti yore fas ci jigéen moom Asmaa moo ko doon wax gis nga liggéeyam bu metti ba mu nag teewul Zeydu dafa am suuf soo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko dogaloon suuf soo si diggante bi fi Sayyidatuna Asmaa daan jóge ba fi mu daan egg nee na juróom benn kilomètre la te chaque jour daan na ko ndox di fa dem di yóbbu lekk ka ñëw Asmaa mii nag jàmbaari jigéen la ndax moom moo nekk zaatu nitaa xëy ni bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di gàddaay di dem Makkatal Mukarrama moom moo doon jaar ci tànk yonent bi ak papaam Aboubacar buñ jàllee moom mooy jàll ak gàtt gi jur gi pour waa Màkka yi leen topp bañ a xam ne fii ay tànk ni jaar lañu di leen joxaale lekk ñaari sër la yoroon benn sër bi ci biir fi la daan dugal lekk di zaatu nitaa xëy ni moo tax ñu tuddee ko borom ñaari sër ya moom Asmaa moo tax jur na doom joo xam ne bu ëllëgee day dugg aljana te kenn du ko xisaab day ñëw rek dugg aljanaam ci àdduna lañ ko ko garanté mooy Zubayr ibn al-Awwam mu ni ba sama papa yëg liggéey bu metti bi may liggéey ñëpp di ko jàmbat ci dëkk Zubayr da daan ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xare ji moom talu woon a toog këram bay toppatoo ay fas ak yooyu xare pour l'islam taxaw ci la nekkoon dafa nekkoon ci mission daan dem kër Yonent bi di fa jàng ay xaddis ak yu mel noonu ci yooyu la nekkoon moom ci li taxawal islam ci la nekkoon moo tax lépp lu doon liggéeyu kër ga rek Asmaa moo ko doon def nee na bi sama papa yëgee nag di li ma fay def ci la ma yónnee ab mbindaan moo xam ne moo ma daan jàppale mu ne bi mbindaan mi ñëwee ba xam ni ñuy yore fas ba mën a yor fas nee na damaa mel ni jaam bu ñu goreel ndax noppal te loolu ci kanamu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la woon kon bu fekkoon ne jigéen warta def dara ci kër borom këram Yonent bi danaan ko li Asmaa di def diis na waaye Yonent bi waxutoon dara kon lépp luy toppatoo rek ci biir kër gi rek ak lu mu diis bu mu mën a toll rek ñun jigéen ñi ñun la war bu ñu ci góor ñi jàppalee nag ñu jël buñ ñu wutalee ku ñu ko defalit dañ ñu koo dimbalee jigéen ji nga xamante ne si day jóge këram di liggéey di wuti moom liggéeyu kër ga moom la war su fekkee dafa bëgg ku ko defal l'islam may na ko mu fay ku ko defal waaye na xam ne moom la war su wàccee bu demee lu mu fa fekk na ca jàpp ak lu mu mënti doon lu mu ca fekk na ca jàpp waaye waroo ñëw rek di tëdd rek ne am naa ko ma defal déedéet
bis yi nga xam du ko liggéey tamit dafa war a jàpp ci liggéeyu kër bu fekkee borom këram jàppale na ko ci la wutal ko ku koy defalit muy yërmaande ji ko suñ borom waxoon rek wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahmatan ñu xam ni kon ci yërmaande la ci la ko defalit waaye moom la war waaye juróom-benneelu ponk bi ci ak yi nga xamante ci wareef yi nga xam dafa war jigéen muy dafa war di jël ndigal ci borom këram di ko tàggu luy def balaa def dara war na cee tàggu borom këram lu mu bëgg a def ak lu muy def war na ko di tàggu te war naa doon koo xam ne moom mooy dalal borom këram waru koo teg fitna waru koo teg coono ndax yàlla suñu borom mu ngi wax ci alquran daal di wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma inna fi zalika la ayatin li qawmin yatafakkarun mu ne moom yàlla bokk na ci ay kéemtaanam moo leen bindal ay soxna moo leen defal ay soxna ñu lew leen waaye ngir ngeen di fa dalloo kon jigéen na war a na xam ni moom dafa war a nekk ku dal ndax mu mën a dalal borom këram mu bañ koo fitnaal bañ di ko tuur ay wax bañ di ko tuur ay coono waaye suñ borom dañoo bind pour ñuy dalal suñuy borom kër te mu def ci suñ diggante cofeel ak yërmande loolu nag bokk na ci góor ñi di yërëm jigéen ñi di yërëm seen borom kër yi góor ñi tamit di yërëm seen soxna yi cofeel dafa war a am ci diggante bi ndax yërmande mën a am yàlla nag nee na li tax mu def loolu am na ay kéemtaan yu fi def ci xel woo xam ne dañuy xalaat nee na kuy xalaat rek war ngaa xam ne loolu ay kéemtaan la waaye war nay topp borom këram ci li mu koy digal la fekk mu ngi koy digal li yàlla di digle comme ni ma ko waxee woon léegi laa taa'ata li xaaliqin fii ma'siyatil maxluuq kenn du topp ki ñu bind bay mooy ki la bind sa borom kër bu la digalee loo xam ne yàlla da koo tere bu ko ci topp ndax boo ko ca toppee bu ëllëgee dañ koy ami daani yàlla kon lim lay digal nga ko ciy topp na fekk mu doon loo xam ne suñ borom moo ko digle waaye lépp lu mu la digal te suñ borom digle ko nag danga ko caa war a topp waroo leen di riiroo kon daal buñ bëggee résumé liñ fi wax yépp mooy jigéenu jullit bokkut ak yeneen jigéen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàkkaarloo woon nag ay soxnaam ne ko ne leen yaa nisaa nabi lastunna ka ahadin minan nisaa bokkoo leen ak yeneen soxna yi jigéen ñi jullit yi tamit bokkuñoo ak yeneen jigéen ñi kon ñi nga xam dañuy sàkku ay droit de la femme dañoo desee jàng seen diine rek ndax suñ ko jàngoon dinañ xam ne l'islam jox nañu ko bu yàgg ñu mën koo jëfee jëmmal ko ci pénc bi waaye buñ mos a foog ni nit ñu weex ñi européens yi ak américains yi ñoo fi indi droit de la femme déedéet droit de la femme l'islam moo ko fi njëkk a indi gëm naa ne bu jëfe woon droit yi ñu jox sax moo gën a yaatu fuuf droit yi ñu yee di imposer ñee nag droit yi ñuy imposer buñ ko toppee xam nga ñoom lan lañ wax xuriya liberté totale dara bañ ngaa tënk nee nañ jigéen dara waru koo tënk dafa war a am liberté totale yaakaar naa ne loolu góor sax bu ko amee bàyyi ma lay doon waxuma la jigéen nit koo xam dara tënkul dara loo bëgg a def loo bëgg a wax loo bëgg a sol dara tënkul yaa moom sa bopp déedéet ñun suñ borom daf ñoo bind indi ci àddina bii jox ñu ay droit waaye dañoo teg ay devoir yoo xam dañ koo war a def kon li ñu war mooy ñu xeex droit yooyu sàmm droit yooyu bañ ko gàllankoor droit yooyu waaye war nañoo sàmm tamit waree fi di ko def kon mu mel ni in uridu ila al islaahi mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi wa alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib lii daal lañ leen indi loon di ñaan suñ borom liñ fi yëkkati te mu jub mu bindal ñu ko ñun ñëpp ci suñuy misaanil xasanaat lépp liñ fi yëkkati te muy dëng suñ borom jéggal ñu ko di leen ñaanal suñ borom mu nangul leen te nangul ñu ci barke weeru koor wii lépp luñ ci jaamu suñ borom nangu ko ñu ngi ci fukki fan yi yërmande yi ñu ngi ci sàkku yërmande suñ borom mu yërëm leen sàmm ñu sàmmal leen njaboot gi ñu bañ a dugg ci teq àddina ak ay gàllankooram bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam
wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu